xaw ma anamu sax moom yi da ko war di fekke di xam ne nit ñi daj moom dafa war di fekke yii di ko fekke dafa am solo ay yaya uy sama ndey te ku ko nettali du ko gëm boo ñëwee rek mu naan dafa nooy te dara nooyuti wow ko la def ñoom lan lay wax lay nekk toujours doon benn man damay wàcc li ma ko ama dama sonn damay wàcc ay waay mitti na waay mitti na torop la ilaha wax na njëriñ loo fekke laay liggéey bi liggéey yàlla nañ ko fekke moom moo démarré ba léegi laalaguma lu sedd lu ma laal rek mu gën a tàng fii saako yi du xaaj du jeex jóge ci saako yi ñëw fekk kàmb goo xam ni moom boo ko tàllalee rek mu weesu Mbàkke yi dem lii kii mosu koo gis Allahu akbar loo jóge rek la ngay dal gën a métti waaye baax na waa ngay ngay lan la yow wuy ngeen lan moo la dal nii sonn rek fi mu ne dee naa wet façon mu liggéey bii ni liggéey day nit de mu da loo jógee rek te la ngay dala gën a métti waaw mais yaa ngi sa bopp xoolal ni nga mel liggéey boo jógee rek ba ngay dala gën a métti da ngay seet fee ma ne woon rak ñaar téeméeri saa ko pot bis dama attan naa ko jógee ti fa ñu gàcc ma fi mu ne kàmb goo xam ne moom mar day taal lii kenn man waaye nooy def góorgóorlu rek moom yow tam li ngay liggéey dafa métti yow ni ngay liggéeyee moom métti il faut quelque fois ngay reposer wu mais liggéey matin et soir te li ngay liggéey yëpp a métti mais loolu kenn xam ko yow tamit nga xoolal ni nga mel xel xalaatu ko nooy def dañu fay dikk pour daan doole sama wet ji moom métti na métti goo xam ne mën nga ma frotté bu baax boo xam ne bu ma ko ci diwee rek moom dama amoon naa jàmm lool mooy balaa baloon moom waaw boobu moom ba ma ko ci diwee amoon naa jàmm bon léegi grave xam nañu def dara en attendant ma dem seetal la ko parce que xam naa mi ngi ci sama bagage dimbali ma ci rek waaw mais il faut nga noppali ko nag nga nit du machine lool damaa sonn rek waaw mais grave bàyyi ma set frotté bi indi kàmb gee moom xob bala maa tàqale ko moom lu na xëj na ndax kàmb gee gudd moom xóotu sax waaye dafa gudd ay ko xamoon li ma xam boo ko xamoon li ma xam daal di nga xam daal bu baax li ngay def góor gi gis naa sa liggéey jàmbaar nga vraiment jàmbaar nga tey nag fi nga yemoon foofu ngay commencé fi nga yem foofu ngay commencé jëm nele witi station ba dégg nga dama bëgg nga ñëw dem ma wan la li ci des mais jàmbaar nga li ñu waxante yoon yëpp def nga ko dégg nga kaay dem booy man déw ma fenn dama bëgg nga xam ni man sama bakkan bii jàmm laa ci bëgg man tollooguma fu may ree sama bopp daan doole ma fi indi li nga tal man taluma ko dégg nga baax li ma la léegi daal fa laay alhamdu ngelawal jàmm incha allah ngelawal jàmm xoolal ma kayit maanaam loo bëgg a wax dégguma li nga wax ma xoolal ma kayit dama ba ci lii damay seeti leneen lu gën a yomb lii banaa ci lii kon yu bàyyi nga waaw seetal ma kayit seetal ma kayit bon sa contre-maître Alassane Seck moom nee na ma def nga 25 mètres ñaar fukki mètres ak juróom moom nga gas waaw mi nga ñëwee léegi waaw waaw lépp ci xaalis ñaata la waaw léegi nee nañu mètre ñeent fukki dërëm la 200 francs waaw ça veut dire que am nga fi 5000 francs man loolu méttiwu ma de yow da nga maa tooñ déglu ma rek da nga maa tooñ ndax dëgg na ma fii ab kii la te li nga wax dara amu ci li nga wax
ab kekk bu ma koŋ nga ma gas loo naa ma ak joor la. waaw góor gi. tooñ nga ma góor gi demal léegi ci kees gi demal léegi ci kees gi ñu fay la sa xaalis. daw ma ci kees daw ma ci kees te boo moytul nit ñi dina naate. man sama yoon cee kees yaa may fay ndax yaa ma mënoon fi may gas yow laa àndaloon ngay dox ak man ba bëgg a génn dëkk bi. mais góor gi kees gi mooy fay. sama yoon ci kees fay ma rek sama xaalis bala ñoo ñaar ñett dégg. ndax fii rek ne ma ab. waaw doucement dafa waaw kooku la def mu ngi nii. doucement. allons-y à la caisse nañ dem ci kees gi. fii joor ak joor nii lay mel. nañ dem ci kees gi rek. fii mel ni ab tali nga ne ma joor. nga peese bëri ko ba pare. bari ko rek. waaw da ngay peese bëri ko ba pare. waaye xanaa da ngaa mën a peese. damay peese de. ni ngay gis ak maa mun a jaay daa mel da ngay jaay mat. moom dong laa mun. tey bu ma juddoo ba léegi jaay naa juróom-ñaari at mat. waaw. yaay pël nga ma mi kii kam nga kenn pul laa ka moom mii kam nga ne pul laa de. salaamaaleykum. maaleykum salaam. bu baax na nga def. nu mbaɗɗaa. maa ne nu mbaɗɗaa na nga def. maa ngi fi. yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah. ku baax. waaw. yow yaa ne fi. waaw man maa nekk fii de. yaay borom place. place bii maa ko moom waaye dama am beneen patron bi ma xam ne moom gën a mag daal. waaw waaye ginnaaw moom man maa topp ci moom. waaw ndax man daal man maay chef deuxième bi. waaw ku bëgg a liggéey fii nu muy def. fii. fii daal da ngaa bëgg liggéey. waaw liggéey karmat dong moo fi am de. waaw man bañu ma dara man naam lu ma def rek. kon mun nga karmat. naam lu ma def li daan sama doole rek. mun nga karmat yow. mën naa ko bu baax. waaw léegi. gis nga matt mee. matt man. boole ngay gis na la. bii nii bu mag bi. waaw kay. moo nga may daggal ba pare. ndax am na ku fi nekkoon moo ko waroon def ci sumu. waaw. boo ko daggee ba pare. waaw nga soog koo kar. waaw dégg nga de. soog koo kar. waaw. fii nag boo liggéeyee duñ la fay matt boo kar. da ngay kay 7 heures. 7 heures ci suba. waaw. boo kii. waaw. bu ko defee noonu 7 heures ci ngoon nga wàcc. ma fay la ñetti téeméer. ñetti yan. 1500 francs. moom laay fay de. moom dong moo fi nekk bu fekkee bëgg nga nag nga liggéey. man kay bëgg na waaye 7 heures ci suba ba 7 heures ci ngoon. moom moo am fii de moom laay def toujours wóor na yàlla. bëgg na. waaw jooni noonu matt bi mu ngi ne la gis nga. taara am. da nga koy dagg ba pare. ma koy dagg. waaw ñaari yoon nga doog koo kar de. waaw ci digg bi. bisimilah rahmaani rahim. yal na yàlla jàppale. bon man de kii daf maa bëgg jaakal de sama waa ji de daa mel ni li muy liggéey kam ko de. taxawal ma laaj. maa ngi ñëw ci digg bi laa koy. waaw defal ndànk ma laaj. ci digg bi laa koy dagg. waaw kaar ma laaj yow mus ngaa kar mat nga. damay ci xar mat laa dëkk. nii ngay karee dafa baaxul animaux la taxawal nii rek ma woon. ci xar ko laa dëkk de. waaw boo dëkkee ci kar ko dinañ ko kam gis nga boo ko téyee nii boo dóoree da ngay bàyyi sa loxo bi boo ko jàppee mu répondre fii sa fàllare bi dafay am problème. waaw moom wax nga dëgg ma sama femme gi day. waaw kay. léegi nii ngay def rek. dégg nga de
boo ko defee nii kay dina mën a sotti waaye boo ko jàppee nii bu ngoonee doo nelaw de aca Pulo yow dong yaa xar lii lépp lii lépp maa ko kar de kenn jàppalewul ku may jàppale man dong maa fi nekk kay aw ma ku ma jàppale kay waaw xanaa kon man sama pere ci kii kon mën naa wàcc ba suba yow kay 7 heures rek ah 7 heures rek 7 heures rek waaw bismillah rahmaan yàlla yàlla jàpp moom lu moom daal loo jugee rek te la ngay gën a dalee gën a métti rek xam nga ni lii nit mën na cee France man foofu mënu mu def ba xar lii kii xanaa day luxus lii kenn nit donc xar lii lépp wala boog yii dafa gën a nooy kii dafa koomu rek kii ko mag weñ rek ah Pulo dama yabal ci geneen gu gën a nooy kii amu fi lan gu nooy waaye gis nga fii matt yëpp yem amul matt bu gën a wow amul bu gën a tooy jéemal liggéey rek boo mu ne liggéey nga liggéey boo ko mënul nga wàq waxuma lool de dama ne ndax gu tooy newu fi matt gu tooy li ngay wax mooy la xool liggéeyal waaye wala boo mënul nga dem keneen ñëw bokk Pulo waaw ndox am ndox jigéen wu la ndox daal bu sedd moom amul waaye bari ko boobu te am na ndox boo mu ne naan foofu nga naan jëg yow lii nga bëgg def yow kana da ngay karu dama bu ma toogee ni duulu wax rek sama toogee ni tim ko ci lay gën a waaw defal ndax ci lay puissance amul puissance amul dara lii kenn santaane wu booy door semmiñ bi da ngay jóg nga takaw waaye toog nii di door semmiñ da nga ko mos a gis fenn yow liggéey bi boo ko mënul nga dem seet beneen te ma wàcc ba suba kon déedéet xam nga dama foog ni sama yaram wee fasu rek du ma la fay ñetti téeméer de déedéet yow liggéeyoo fi dara nga wax da ngay wàcc yow ana kayit yi yow est-ce que am nga kayit sax yow damaa yaakaar liggéeyoo man lan lay doyee kayit yow de xam naa ne ñi ma liggéey ndool yëpp liggéey ci yow gën a métti ndax yow yoroo kayit xam naa ne maa ngi yow a yem jàngoo defoo dara moo fi bàyyi maa ñàkk rek li ma ko jot a liggéey ama yàlla jàppale wano sabilillah Kumar bana Chambay Tuga tiwa Kumar bana Chambay si am yàlla jox la cey ku nga ñaanal ma yal na la yàlla fay kii biir la fay kay Kumar bana Chambay Toga tiwa Shabilillah Kumar banani Chambay Toga doon buntu ubbeeku faw Kumar banani bismillah am yàlla jox la wara buur laaw fay nga ñaanal ma ci de nga ñaanal ma lépp dox léppay dox nag inshallah na lépp dox rek ma doxle inshallah lépp dox rek waaw Kumar bana jot kay nga jërëjëf waay sallu rabbi sallu ala nabi sallu rabbi sallu ala nabi
Lillaahi wa rasuuli lu waay mënta attan yéen a joxe ñooy nangu pour yàlla mooy fay lu waay joxe sa bopp nga ko joxe. ana kuy defal waay yàlla lu waay joxe lillaahi wa rasuuli ana kuy defal waay yàlla yéen a joxe ñooy nangu yàlla mooy fay lu waay joxe sa bopp nga ko joxe. Bilaay walaay suma ko walaay bilaay walaay amina yaay nabi lillaay wa rasuuli ana kuy defal waay yàlla yéen yéen a joxe ngeen ñooy nangu pour yàlla mooy fay lu waay joxe sa bopp nga ko joxe. waaw jërëjëf. bilaay walaay suma ko walaay lillaay wa rasuuli kuy defal waay yàlla ana kuy defal waay yàlla lu waay joxe sa bopp nga ko joxe. bilaay walaay suma ko walaay bilaay walaay incha allah yal na yàlla defal jàmm foo jublu yàlla na fi yàlla jublu yàlla xam sa aajo yàlla na ko yàlla faj xam na aajo yi biir xam ni biti. alhamdulilah yal na am fukki nit ak juróom yu mel nii ma may fukk ak juróom yu mel nii incha allah lépp dina baax. ana kuy defal waay yàlla yéen a joxe ñooy nangu yàlla mooy fay lu waay joxe sa bopp nga ko joxe. bilaay walaay sama ko walaay bilaay walaay abdullahi baay nabi lillahi wa rasuli yéen a joxe ñooy nangu ba yàlla mooy fay lu waay joxe sa bopp nga ko joxe. ana kuy dimbali waay yàlla lillahi wa rasuli. waaw kooku man la kii du ngañ doxal fawi doxal fawi lillahi wa rasulihi lu waay am. waaw yow kii du ngañ Demba la. ngañ lillahi man la njàmme maay wax ak yow kañ nga gumba. ñambe am na yoo xam ne kenn mënu ko wax ci mbedd kaay dama lay wax ñëw topp ma. waaw yow ngañ kañ nga ñëw ci dëkk bi sax. am naa fi ay fan dem naa fi ab diir. waaw lu la dugal ci lii. sonn rek te bañ a toog ndax diir bi ma ñëw ci dëkk beeg léegi façon métti bu ne jaar naa ci. génn naa fi ay saako gor naa fi matt. kàmb yi ñe ci booru goudron bi gas naa ci waaye liggéey yooyu métti na te koom-koom bi demul noonu. lii ma def nag sama xel moo ma yebal rek ci may tàllal loxo waaye loolu xam mun di suma jikko daal. man kay looloo ma ci jaaxal ndax yow kenn ku ne xam na ne jàmbaar nga te yow tàllal loxo de du sa wàll. ñi nga xam ne sax dañuy tàllal loxo ñàkk pexe rek ñu moo tax ñu koy def mais kenn bëggul di tàllal loxo dafa metti loolu kay man moo ma ci jaaxal. loolu tax ndax man dëgg-dëgg man def naa loo xam ne sax maa ngi kii rëcc fi ma toog nii metti na ma trop maa ngi kii rëcc ndax gënu la ma waaye damaa ñëw fii xaw ma fi kenn wéeruma ci kenn te xam nga fii ñu ne néeg la boo xam ne man maa ko jël weer wu dee dinaa fi jox ñetti junni loolu tegu ci sama bopp ak leneen te ñëw bi ma ñëw fi daan pour daan dooleel ut lu ma am fi yóbbu ci dëkk